dañuy retaan pour bañ a jooy toute la journée aussi dañuy nekk en activité pour bañ a xalaat mais bu guddi jotee rongo ñi day commencé wadd waaye boo tollee ci moment yooyu fàttaliku ni yàlla musul wax ni mbiri dina yomb dañuy ñëwoon rek fu ngeen toll dinaa nekk ak yéen keroog muy jeex am nañ courage rek frère arrêtez di ko xaar arrêtez di ko envoyer message arrêtez di rêve nekk ak moom xam naa yombul nga nekk ci diggante boo xam ne nii xamoo ba xam dangaa war a xaar xamoo ba xam dangaa war a bàyyi mu sedd mais arrêtez di nga dem xool leneen moo gën nga nekk di xaar loo xam ne nii li wër ba wër mooy du am bu ñëpp xamee fi nga jëm gaw ma ni sax di nga départ gëmloo leen ni nelaw rek nga nekk ci dëkk bi jàmm ju bari man bul yàkkamti dara jërul forcé bu ko yàlla décidé ba pare si lay soog a ñëw donc sa gën liggéey te nga am patience nit ko gisul benn problème ci li muy def nit ko seetlul benn erreur ci ay jëfam kooku mën na koo changer pour jàllal defar nit ak perte sa temps am na ñoo xam ne nii mënoo leen changer xool leneen baleen ñu suusu la baleen ñu wax ci yow ñoom li ñu xalaat ci yow du sa problème yow ko dee nekk ki nga doon rek te bul ma ci dute ci say valeur parce que am na ay nit ñu la gën a baax am na ay nit ñu la gën a bon mais ñaari nit ñu mel ni yow amu ci kaw suuf bu dee ki nettali histoire dafa décider sàtt sa image histoire boobu chaque jour yaa ci doon nit ku bon donc ñoo yaatal te nga noppalu mënu toppaat fépp fu mu jaaroon di expliquer am na ñoo xam ne dañoo ragal wéetaay parce que pour ñoom pour nga heure dangaa soxla ko lay wétali contrairement pour man jàmm rek nga soxla ak tranquillité ci sa xol pour heure am na ay nit yoo xam ne nii danga leen a war a fàtte pour le des sa ngir gu dund même suñ la baaloo may leen distance boo xoolee ba amatul confiance ci yow même su la baalee amatul njariñ confiance comme ciment rek du tooy ñaari yoon nit ku mënul comprendre sa silence nit kooku jamais du mës a comprendre say kàddu jarul nga koy expliquer dara am nga liberté wu jiw lu la neex mais boo xasee ba jiw la nga jiw rek ngay góob par force amatoo choix moo tax xalaatal bu baax a baax ki dara jur say doom
petite sœur mieux vaut nga nekk buuru benn pauvre buy dox say wax buy dox say waaw chaque jour ki ngay nekk solopaaru benn riche rongoñ ñu mën nañ fer mais gaañu day fees mais gaañu day des fàtte ko complètement mënul nekk. jàngal nooy def bu dund méthode bi soo bëggee noppalu yenn saay di nga jékki-jékki laaj sa bopp man lan laa def si lu bon la vie tontu la ne la dangaa baaxoon bu mu ëpp. bu dee ki nga bëgg la protéger sa xol sauver sa dignité da nga ambiwaat say sentiment ba mu rafet continuer say rêve. ay jëf rek a mën a firndeel ni nit ki dafa sincère. bu dee ay wax ñëpp ko mën te ñëpp koy def bul wóolu kenn ci ay kàddu. am yaay mu ngi mel ni nga am looy sàngoo saaboo seddee am loo lekk saaboo xiifee am ndox moo naan saaboo mare. nit ñi mën nañ yàq sa image mën nañ salter sa personnalité mën nañu créer ay rumeurs ci yow tamit mais jëf yu baax yi ngay def mënuñu koo yóbbu fenn parce que ak fu ñu mën di dëkkal nit ñi la xam dëgg da lay continuer di bëgg ba faaw. frère nit ki yëgul ne am na chance bu rëy ba mu la amee ci dundam kooku bu ko ragal a ñàkk. yenn saay bu yóbboo ngay def semblant ni maam nga pour rek moytuwaale nit yi def semblant ni dañoo intelligent ñu bañ laa fat